Bonjour, patriotes du Sénégal, na ngeen def. Alors président Ousmane Sonko xam ngeen ko def na plus de 24 heures de garde à vue fële nga xam ne moo di ci cave bu tribunal ginnaaw bu mu xëyee nax daal di fanaan premier guddi wam foofu noonu ci cave bi mu ngi am benn post bu mu def di annoncé ne dafay commencer lii di grève de faim. Mu ngi ciy wax ne ci kanamu bañeel gu ëpp ay fen jaay doole rëbb jël naa dogalu bañ. mu ne door naa li ko dalee tey ci dibeer ji li ñuy woowee xiifal grève de faim bi maa ngi woo itam mbooleem jaar-jaari politique yi ñu def nu ni mel maanaam détenu politique yi nekk ci biir prison yi mu ngi leen di wax nañu def la même chose. mu daal si wax ne jamono ji du jamono bàyyi bu kenn bàyyi nañu xeex musuñoo jegee nii objectif bi te dañ koy atteindre incha allah. Abass Fall daal di def benn post daal di ne quel que soit li ngeen di def peu importe li ngeen di def dëkk bii nii réew bii nii di réew Sénégal incha allah 2024 dina changer te dina changer avec Ousmane Sonko à sa tête. Ousmane Sonko yi jiite changement boobu noonu bu soobee yàlla da ngeen di sonal seen bopp pour rien du tout. bi président Ousmane Sonko wootee nag pour que détenu politique yi yëpp ne ñu def ni moom te tàmbali li nga xamante ne moo di grève de faim bi fële nga xamante ne moo di prison de Rebeuss détenu politique yi fa nekk commencé woon nañu fi nga xamante ne moo di Mbour détenu politique yi tamit commencé nañu fi nga xamante ne moo di Louga tamit détenu yi commencé nañu ci information yi mu am ñetti prison yooyu laa amagum certainement am na yeneeni prison yoo xam ne détenu politique yi ñu fa def commencé nañu ñoom i tamit li nga xam ne moo di grève de faim bi nga xam ne président Ousmane Sonko wootee na ko. donc loolu bu weesoo tamit ki nga xamante ne moo di Yewwi Askan Wi def nañu communiqué ngir wax sortie bi nga xamante ne procureur bi def na ko ak wax yum ci wax ak mbirum téléphone portable beeg ñoom seen ñu wax ne Yewwi Askan Wi mu ngi dénoncé mu ngi ñaawlu ba fi ñaawlu yem li nga xamante ne ñu ngi koy teg pour mën a daal di empêcher président Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi di ñëw. ñu ngi jël opinion nationale et internationale bi à témoin ci violation yi ñu nekk di def ci liberté association yi ak nit yi war a mën a exprimer wu ak blocus yi ñuy def ci siège yi nga xam ne moo di siège u Pastef ak PRP arrestation ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang di ñu daal di nekkaat di artuwaat ki nga xamante ne moo di président Macky Sall di woo tamit peuple sénégalais bi pour nañu rester mobilisé pour exiger libération immédiate président Ousmane Sonko pour ñu défendre démocratie ak pour ñu défendre li nga xamante ne moo di liberté fondamentale yi. loolu tamit jàll na conférence de presse bi nga xamante ne avocat président Ousmane Sonko yi dañ ko doon amal tey 30 juillet fële ci hôtel Le Relais ci Fann.e. loolu nag bu mu amee ñoom ñu ngi ci doon wax ay points yu bëri donc gis ngeen ne ñu ngi doon wax ci mbirum contumace bi di wax ne à partir du moment où procureur état du Sénégal jàpp nañu téye nañu maanaam arrêté nañ ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko donc situation de contumace bi neen na nax saay na procureur mënul wax fexe ba bëgg ne contumace bi niñ ko jàppee bokkul dara ak lañ ko condamné woon loolu existé wul fenn ci benn loi wu benn réew ci monde bi donc procureur bi dafay jiixi jaaxa bopp nit ñi mais moom moo gën a xamaatoo ne li muy wax du loi du justice te amul fenn fu mu ko lal. donc loolu tamit bu weesoo ñoom wax nañ ci li nga xamante ne moo di ni condition yu ñuy jàppee président Ousmane Sonko condition yuñ ko def ak lañ ko bëgg a jël daal di koy teg ci kaw muy 7 chefs d'accusation yi nga xamante ne loolu ki nga xam ne moo di juge bi di Maham Diallo am na article yoo xam ne bu ci wéedoo amul benn choix lu dul def ko mandat de dépôt te xam nañu mandat de dépôt lu mu nar a jur ci réew bi nga xamante ne mu di Sénégal. donc ñoom tamit ñu ngi wax ne vendredi bi bii nii passé jour bi ñu jàppee ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko juge bi nga xamante ne moo di Maham Diallo dañ ko réquisitionné maanaam parquet bi moo ko réquisitionné mu daal di ne moom mu ngay xaar Sonko ak avocat am ci bureau léegi nag bi loolu amee mu daal di laaj avocat président Ousmane Sonko yi daal di leen ne da ngeen di demander renvoi parce que boobu moom bëggul jël responsabilité yi
inculper ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ndax gis na dëkk bi ni mu meloon. loolu nag bi mu amee avocat yi daal di ne ko non non ñun ñoo bañ, jëlal yow ses responsabilités monsieur le juge. bu fekkente ne dangaa bëgg inculper ki nga xamante ne moo di suñu client bëgg koo yóbbu mandat de dépôt dangay jël ses responsabilités nga nekk góor nga defal ko sa bopp, du ñun ñoo la siy jàppale. donc loolu di wane ne détermination bi nga xamante ne tey peuple sénégalais bi jeunesse su Sénégal am nañ ko taxaw di ko wane ci mbedd mi moo tax ba juge bi ñameegul ba léegi daal di def li nga xamante ne mandat de dépôt président Ousmane Sonko, comme quoi li nga jàppoon ba tey jii mu jig la bu ko bàyyi benn yoon. pour tënkal leen conférence de presse bi mooy ne format bi ñu ko defee ku nekk li mu doon développé ak ci langue bu mu choisir pour développer ko, ça fait que c'était très bien organisé, c'était fluide, amul ku jàng ku dégg tubaab ku déggul tubaab. boo dégluwee rek ñoom sortie yu ñu doon def di nga comprendre lépp lu ñu doon expliquer. ba pare ni nga xamante ne kii di procureur dafa reprendre depuis 2021 ba 2023 ñoom itamit noonu lañ ko defee wax point essentiel yi ba nga xamante ne sénégalais lambda bi peu importe fi nga nekk, peu importe sa niveau intellectuel wala sa niveau xam ou pas, boo dégloo yow di nga xam ne ñii kat li ñuy wax ni yenu na maanaa te looloo ci ëppoon solo. donc ñoom exprimé wu nañu de façon claire. boo dégloo yow di nga xam ne ñii kat li ñuy wax ni yenu na maanaa te looloo ci ëppoon solo. donc ñoom exprimé wu nañu de façon claire et limpide et ça c'est ça le plus important. événement bi am tey jii ci conférence de presse boobu mooy arrivée surprise bu ki nga xamante ne moo di avocat bi di Juan Branco. Juan Branco ñëw na, mais on a bien compris que c'était à titre personnel. Avant tout, c'était en tant qu'avocat du président Ousmane Sonko, mais aussi à titre personnel, parce que bu mu ñëwee bu ngeen déggee ci lu muy wax monsieur le procureur de la République ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñun ñi réewu Sénégal ñoom la doon waxal. dinaa leen defal vidéo spéciale pour traduire leen lépp lu mu wax foofu ak texte yu mu bind daal di koy adressé lettre bu mu adressé État du Sénégal. léegi donc buñ leen tënkalee rek xam leen ne am na ay nit yu bëri yu nekk di wax mais xanaa moom amul woon mandat d'arrêt international, nan la def ba dugg ci biir réew mi et tout. certainement plus tard dinañ xam nan la Juan Branco duggee ci territoire bi, mais loolu tamit bu weesoo mën nañu tamit éclaircir que ne procureur de la République dafa requérir woon li nga xamante ne moo di mandat d'arrêt bi. maanaam mandat d'arrêt bi daf ko demander, daf ko laaj, mais est-ce que jot na koo am? parce que mandat d'arrêt procureur daf koy demander ki nga xamante ne moo di juge pour mu ubbi information bi, su ko defee ñu délivrer ko mandat d'arrêt bi, mais loolu jotut a mën a am. donc ñoom dañ doon def li nga xamante ne moo di communication rek certainement mooy xuuxalaate bu ñuy def ak mandat d'arrêt yi nekk di neenañ di ko lancer pour les sénégalais yi nekk ci biir diaspora bi. mais voilà du yëngaluñu quoi. donc beneen information bi tamit mooy ci guddi tey ji dibéer bi dimanche bi élément bib GIGN yi dañoo ñëwoon di forcer li nga xamante ne moo di buntu que président Ousmane Sonko di am luñ fay seet. ñëpp ne ne ndax soit Juan Branco la wala téléphone bala wala dafa am luñ fa bëggoon dugal. du ci benn bu ñu am, du Juan Branco, du téléphone agent renseignement bi nga xamante ne téléphone am bi dañ koo jël. du tamit jotuñoo am pexe boo xam ne mën nañ fa teg dara wala génnee fa dara ne que président Ousmane Sonko lañ ko jëlee. wante jàpp nañ suñu camarade bi nga xam ne moo di Ben Taleb Sow, mais lii la war a mën a demee. donc Fatima Zahra mi nga xamante ne tamit mu ngi fële di Pastef Tambacounda tamit jàpp nañ ko depuis 18h daal di koy mettre en garde à vue. motif bi xam ngeen ko, du dara. Maître Ngagne Demba Touré def na sortie tamit di wax ne lundi mardi mercredi opération ville morte la, maanaam ville yépp dañu war a morte dee bu benn activité am ba ñu delloo ñu ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko. convocation buñ ko woo tamit nee na moom du wuy ci benn militant APR bu koy convoqué parce que loolu la considéré ne moo nekk. donc instant bi Dakar mu ngi yëngu, région yi mu ngi yëngu. continuez, battez-vous patriotes.